asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ndongali la Ibrahima Ndiaye ndongal Serigne Darou Assane Ly borom léppay baax fii si Touba Ndindi. tey nag dañoo dikkoon andi leen lenn ci xeeti garab yi nga xam ne moom la ñuy liggéey ci gàncax gi ci lu fasantikoo ci yenn ci ay xeeti garab yoo xam ne moom la ñu composé boole ko ngir lépp mën a jaar yoon. ñu andi leen ci lenn ci xeet yoo xam ne mooy yii nga xam ne maanaam bokk na ci lii maye ngóora ko xam ne maanaam dafa néew doole ci biir néegu sëyam lii moom moo ko tax a jóg. waaw lii moom moo ko tax a jóg muy yokk kàttan ci sa biir néegu sëy lii loolu moom moo ko tax a jóg ci ay gàncax yoo xam ne yu fasantikoo la ñu mélangé ko boole ko liggéey ko turu yàlla fas yéene ko jàppale ci jaamu yàlla yi insha allahu rabbi nem ñaam su borom ñu indiwaat leen tamit leneen ci benn xeetu sunguf boo xam ne moom it ci garab yu wolof la waaye moom it ñu ngi liggéey ci gàncax ak ci lenn ci xeeti dugub yi suuna yi ñu composé ko moom it boole ko def ko fii ci pot bi moom it ci loolu lay dox ci wàllum ngóora ndax am na ñenn ñoo xam ne mënuñoo naan ay reen waaye bu dee sunguf bi mën nañ koo jël ndax weexut lool te itam lu tawféexal lool moom sunguf bi ngeen a gis li muy tuuti maanaam soo ko jëlee taarikal la waaw da nga yëg sa bopp bu baax a baax ci lii nga xam ne maanaam yaa ngi koy jëfandikoo. ñu indiwaate leen ci lenn ci loo xam ne tamit sunguf la boo xam ne daa gaaw lool ci raxas yaram ñu koy wax sunguf xay moom moo nekk nii. sunguf la boo xam ne tamit maanaam bu dee raxas yaram rek ma tëg tànk moom sungufu xay ndax dana dindi cat waaye itam am na ci beneen anam bu muy dox bokkut rek ci dindi cat muy ci ko xam ne daa bëgg bayre am na lu leen koy booleel jox la ko nga sangoo ko bu boobaa da nga ci sa bopp ci ak yëkkatiku bu baax a baax moom xay ñu bëri nag jàpp na ne maanaam moom raxas yaram rek moo ko tax a jóg waaye mënees na cee liggéey leneen bokkut ak raxas yaram kese du defee sunguf bi moom moo nekk nii muy xay dafa dafa ñu indi leen benn sunguf boo xam ne muy sungufu tooke ñi nga xam ne dañuy lekk aw ñam te du rees wala ñuy am ballottement wala mbiri seytaan tamit di leen sonal mooy sunguf bi ñuy wax sungufu tooke moom it moo nekk nii di garab boo xam ne gàncax la moom it gu am doole lool ci wàllu woowu rawat nag ci xeetu mbiri seytaane wala nga lekk aw ñam ak ñam wu monti doon nag da nga koy génne ba mu si wicc insha allahu rabbi ndegam ñaama suñu borom ci kàttu yàlla ko mooy sungufu tooke bii moom mu nekk nii. ñu indi laa den tamit beneen sunguf boo xam ne day sungufu bayre bu am solo te am doole lool nga xam ne maanaam moom moo nekk nii donte bëriwul ndax lu jafee am la moom it ndax gàncax la goo xam ne pour nga am ko da nga génn dëkk bi nga wuti ko kon sunguf boo xam ne bu am doole lool di dox ci wàllum bayre ak ubbeeku ci wàllu wërsëg ci côté bi bépp nag lépp la ci lay dox insha allah rabbi ndegam naa su borom muy sunguf bii insha allah. waaw kay ba tey itam ñu indi leen fi benn téere boo xam ne mi ngi dox ci wàllum biddiw wàllum tabian waaye itam di dox ci seetub sëy da ciy dox ab sëy wala lépp ci wàllum commerce ba ci wàllum commerce da koy des ko ciy xool ba ci sa wàllum tabian ci sa wàllu biddiw waaye itam ci sarax itam dañ ko ciy seet waaye tamit da ciy seet ci anam bi nit ki juddoo ba ci date bi nga xam ne moom nga juddoo wala ci weer wi yëpp da koy génne wax la ko ba mat sëkk muy téere bii nga xam ne téere bu am solo lool moom it di ci génne ay sarax yëpp moom it muy téere bii nga xam ne téere la bu am solo lool bii nii nga xam ci day dox ci natt xamu xam ci lay dox muy biddiw nga xam maanaam mu jàpp doomu aadama bi
xam nit ku nekk war ngaa xam sa biddiw lu mu doon ak sa tabixa lu mu doon bisu sarax lu mu doon li nga xam nga war di saraxee yëpp téere bi dala koy wax insha allah rabbi ndegam ñoom suñu borom bi tabaraka wa taala insha allah. waaw kon ba tey itam ñu indilaat leen beneen téere boo xam ne moom it day dox ci wàllum seet ci doomu aadama bi ñu koy wax ramlu ndax ñenn ñi ñu ngi seeti ci pettaaw te pettaaw donte aramul waaye luñ sibla kon téere bi bokk na ci téere yi nga xam ne téere bu baax la lool ci seet ci bépp bunt ci bépp fànn ndax mooy téere ramlu ñuy wax ramlu mooy téere bii moom nag des ci seet lépp loo xam ne maanaam doomu aadama bi da koy yittewoo ci wàllu boppam wala mu war koo xam ci jëmmam ak ci lu mënta doon muy ci sëy ak ci lu mënta doon muy ci liggéey ak ci wàllum këyit ak ci lépp des ko ci seet ba ci wàllu doomu aadama bi ni muy doxee ci wàllu dundam ak yépp téere bi mooy téere ramlu nga xam ne dañ ko ci seet di ko ci xool insha allah rabbi moom it ci bépp fànn bëri na fi nag ndax du benn téere képp yii yëpp ngay seen téere seet nga xam ne bu ci nekk ak morom ji kon téere yi bëri na fi lool te daan la wax lu wér leer nañ loo xam ne moom lu def dugg dindi insha allah rabbi nekkam neex na suñu borom bi tabaraka wa taala. tey itam ñu indilaat leen fi lenn ci yenn soo yoo xam ne ay sangat la muy ci rab wala muy ci saytaane wala muy ci ubbeeku am na fi yoo xam ne mi ngi fii ci diwaan bi ci kër gi kon soo yooyu am na fi nga xam ne maanaam day dox ci wàllum ubbeeku ak ci wàllum mbirum rab ak saytaane soo yooyu am na fii ak sangat goo xam itam képp ko xam ne tëkku na la soo boobu moom insha allah danañ leen ko woon léegi ci kanam nga xam ne maanaam nit koo xam ne ñëw na fii bañ jox ko ci mu sangu kooku moom bu ko neexee mën naa ne tëna ci lu bëree bëri insha allah rabbi ci kàttanu suñu borom bi insha allah. kon ba tey itam ñu indilaat leen fi lenn ci xeet ay ndomba muy ndombay kaaraange ndomba yoo xamante bi ay ndombay bayre la yoo xam ne itam am na fii bokk na ci ndomba nga xam ne ndomba police la wala muy gendarmerie wala muy douane wala yeneen xeet yi am na tëni yi ndomba googu tamit am na fi goo xam ne gu saf sàpp la fa wax yàllam am na ndomba goo xam itam fukki gaw la ak ñaar googu am na fi waaw gëpp ku fi waay bëgg rek kon am na fii insha allah rabbi ci kàttanu suñu borom bi tabaraka wa taala. bu ko defee dañuy wàcce kàddu bi foofu rek di sant mbokki taalibe bi yëpp di gërëm ñëpp képp koo xam ne soxla nañu rek di ndongale Ibrahima Ndiaye fii ci Touba Ndindi lu dongab Serigne Darou Hassane borom léppay baax numéro yi nga xam ne moo nekk ci suufu écran bi képp koo xam ne soxla nañu rek incha allah buñ ci jokkoo danañ jot wala mu envoyé ñu message WhatsApp incha allah danañu ko tontu kon su ko defee tamit ñu ngi santaan mbokki taalibe bi yëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp am jàmm di ñaanal ñëpp am ak wér waaye itam di santaat site bi nga xam ne mooy Jamaatul TV nga xam ñoom ñoo xëy ñoo fi tey ñu ngi leen di sant bu baax di wax mbokki taalibe bi itam ñu abonné ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax nga xam ne site la boo xam ne sëriñ bi rek lay liggéeyal ci li nga xam ne ci la nekk kon ñu ngi leen di ñaanal sa borom bi yokku leen def leen tawfeex ju kawe ci barkeb Serigne Darou Hassane Ndiaye barkeb Serigne Touba. نجدني اليوم من عودي إلى سلاي حبيت